kon biñ melalee yoon wi ci ak jub rek xam nga ne yoon wi kon gàtt na ndax yoon bu dëngee rek sonal la bari ay coono lool te boo jàddee yoon wa rek daal di jaar ca ñal ya mën a dajeeg gaynde mën a dajeeg lu la ëpp doole lu tax da nga wàcc yoon yi moo tax te da ngay wéet itam nag boo jaaree ci foo xam ne du aw yoon doo gis ci sa kanam leen luy wane ni fii am na ñu fi doon jaar dégg nga ci aw ñal la ngay jaar buñ ne yoon wi jub na rek li muy tekk mooy yoon wu yaatu la ndax yàlla ñëpp la ci jaarloo dëgg la nag ñi mu tawfiixal defal leen tawfiix ñoom ñoo cay jaar ba keroog ñuy àgg ca dëkk ba yàlla sa borom boole ca ñooñee nga xam ne duñu wàcc yoon yi léegi am nañu bëree bëri ñoo xam ne yoon wi jaaruñ ci waaw suñu borom yàlla nee na ñi gëmut àllaaxira ñëpp dañoo wàcc yoon wi wa inna alladina laa yuminuuna bil axirati ani sirati la naakibuna suratul muminuun ñu wàcc bari nañ ñu wàcc yoon wi bari nañ lool nit nag day def ni ko yàlla bindee daa bañ wéetaay moo tax su jaaree ci aw yoon wi gudd noonu laa ko mën a waxe ndax mi ngi tàmbalee ci bi ngay dund ba keroog ngay faatu gudd ga moom ma nga aju ci kenn ku ne ak la ngay dund waaye ndegam doomu aadama yàlla da koo binde muy ku bañ wéetaay loolu moo tax suñu borom subhaanahu wa taala ci biir ñaan gi mu boole waale ci nit ki xam ne yoon wii muy ñaan mooy yoon wi nga xam ne amoon na ñu ca jiitu woon nekkoon ca donte ñooñu nekkatuñ fi mooy anbiyaaw yi nekkatuñ fi waaye sa xel day dal ndax bu la wóoree ne yoon wi kat ca lañ jaaroon yoon wi ca la as-siddiqun jaaroon yoon wi ca la as-shuhadaa'u jaaroon yoon wi fa la as-saalihun jaaroon loolu day dalal sa xel donte ñi nga xam ne si ñoom dañoo jàdd nga xam ne dañoo jaar weneen yoon wala jaar ci yeneen yoon jaar ci ay ñal seenub lim moo gën a bari moo tax benn borom xam dafa daan wax ne jaaral ci yoon wi te bul yëg wéetaay ngir ne ñi ngi ci jaarandool dañoo bariwut waaye itam bul waru mukk ci ñi nga xam ne dañoo jàdd bari giñ bari borom bi nee na kaw suuf si ñi ëpp ci ñi fi nekk boo leen toppee ñu jàdd loola yoonu yàlla wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah akthara man fil ardi la yàlla wax wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann te yoon wi kenn du ci jaare njort wa in hum illa yaxrusuuna suratul an'am yoon wi wenn yoon la moo tax bu ngeen seetloo ci laay ji dañ ko njëkk a wutal alif ak laam ihdina siratal mustaqim mu nga xam dañ ko taarif waaye dañ ko taarifaat jeneen taarif mooy dañ ko laafal loo xam ne mawsuul la siratal ladina an'amta alayhim loolu lépp lan lay jëriñ an luñ ci mën a déggee mooy ta'ayyunuhu waneen li yoon wi dong la du weneen yoon wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu lii mooy saa yoon wi jub xocc topp leen ko yeneen yoon yi nag moom sunu borom yàlla daf koy faral di baril ci alquran wala tattabi'u subul lay wax wala tattabi'u subul mi ngi mel ne nuur gi nga xam ne mooy jëmmal yoon woowu du ko mas a jamu ci alquran waaye lëndëm yi moom da koy jamu li tuxrija annaasa min az-zulumati ila an-nuur allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min az-zulumati ila an-nuur qad jaakum min allahi nuuru wa kitaabu mubin yahdi bihi llahu man ittama ridwanahu subul assalam wa yuxrijuhum min az-zulumati ila an-nuur kon yeneen ñal yi kay ñooy ay lëndëm yu dul jeex lëndëmuk biddaa ngi fi lëndëmuk kéefar ngi fi lëndëmuk réer a ngi fi waaye bu dee yoon wi nga xam ne moom moo jëm aljana loolu du ay ñaari yoon du yoon ñetti yoon de wenn yoon rek la yént yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ak mën a jàngalee mas naa toog ci sahaaba yi daal di rëdd rëdd ju xocc daal ne haada maanaam lii mooy as-siraatul mustaqim daal di rëdd ci wetu rëdd wu jub woowu ay yeneen i rëdd daal ne yii nag ñooy yoon yi seytaane yi maanaam yii moom la yàlla moytuloo nit ñi wala tattabi'u subul daa ne kat sabil bu ci nekk seytaane nga fa taxaw di woote xoolal di addina bi tey ji li fi nekk ci ay yoon kenn daa xam nu mu toll ay junni yoon mat na ko kenn ku ne ak la ngay woote kenn ku ne ak fa nga xëcc nit ñi jëme leen fa waaye ndax dëppoo na
yoon yooyu ñuy ñor di nit ñi yoon yooyu ñuy woo nit ñi ndax dëppoo na ak yoon wi suñu borom subhanahu wa taala jaarloo doomu aadama yi kon lu am solo amaan na ci feeñaat na ci mooy dangaa wax ne yoonu ñi nga xam ne yaa leen defal xéewal an'amta damir ji da nga koo jëmale ci sa borom subhanahu wa taala an'amta waaye bi nga ñëwee ci ñi nga xam ne ñene mere moom da ngaa dëgg fa'il ja ghayril maghdubi alayhim wala dallin foofu da ngaa dëgg fa'il ja bu dee fii da ngaa indi fa'il ji loola boroom xam-xam yi nee ñu day wane ne xéewal ci boppam al ni'matul mutlaqa waxuñu mutlaqu ni'am an ni'matul mutlaqa xéewal gu ñu tinki moom ci suñu borom yàlla rek la mën a bàyyi ko mutlaqu ni'ma nag moom yëfra bi mën na caa mos dara waaye an ni'matul mutlaqa moom wa ma bikum min ni'ma fa min allah bu dee mer mii nag moom ni ko yàlla yi defe noonu la ko awliya yi di defe noonu la ko malaaka yi defe kon ñoom dañuy fekk seen borom yàlla mi leen bindi lu mer lu nekk ñu mer ci ñoom waaye duñ fekk yàlla moom ci defal gi muy defal nit ñi xéewal loolu fekk duñ ko fekk ndax loolu moom da koo jagoo moom ci boppam in huwa illa abdun an'amna alayhi isa loolu la ca wax du weesuwut jàmm ma defal xéewal kon wàllu joxe xéewal gu ci doomu aadama yor rek ndax xam ne ci borom la bàyyi ko beneen bi itam mooy jël loo xam ne yiw la askanale ko suñu borom subhanahu wa taala loo xam ne safaan la nga bañ ko askanale loolu buñ xoolee uslubul quran la jinne yi nee nañ wa inna la nadri asharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada wa inna nun la nadri xamunu asharrun ndax aw ay urida bi man fil ardi yàlla da ko namal waa suuf asharrun aradahu llahu ñu ko de ndax char la ñu wax asharrun urida bi man fil ardi waaye ba ñëwee ci rashadan dañoo indi faal ji am arada bihim rabbuhum rashada bu ñu xoolee ci qissatu xadir dañ ci fekk lu mel noonu dane fa aradtu an aibaha man maa ko bëggoon a sikkal maa ci bëggoon a def ayib fa aradtu an aibaha mu wéer ko ci boppam ndax al aybu mu ne xam loolu ak manki la waaye ba mu ñëwee ci loo xam ne ke borom bi subhanahu wa taala la ko jëbale tamit loo xam ne yiw la fa arada rabbuka la wax ay yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik loolu doxinu alquran ibrahima wax na waxinu mel noonu alladi xalaqanii fa huwa yahdin walladi huwa yut'imuni wa yasqin waaye uxud wa ida amradani de ne wa ida maridtu huwa yashfin loolu moo tax mu feeñ ci sirata alladina an'amta alayhim yoonu ñi nga xam ne yaa leen defal xéewal ñooña mooy ñan ci lay taxaw mooy ñi nga xam ne xam nañu dëgg ba noppi teg ci seen tànk nga xam ne seen dund gi xam dëgg la ak jëfe dëgg maanaam xam dëgg ak jëfe dëgg ñooñu ñoom la yàlla defal xéewal am ñeneen ñoo xam ne xam nañu dëgg waaye dañoo teggi seen tànk mooy almaghdub alayhim bi'sa ma sharaw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala allah baghyan an yunazzila allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi fa baa'u bi ghadabin ala ghadab falamma jaa'ahum ma arafu kafaru bihi muy yahudi xam nañ ne Muhammad dañ ko war a topp de xam nañ lislaam mooy dëgg de waaye kafaru bihi ñooña la ñu mere mooy dañoo xam ba noppi teggi seen tànk ca lañ xam am ñeneen ñoo xam nag dañoo réer moom ba noppi naan dañuy dox koo xam ne wax dëgg yàlla yoroo ak leer gu tàkk ci sa kanam ba noppi nga ne da ngay dox kooku mooy abdal loolu moo tax ci alquran bu ñu xoolee an nasara melowoo la leen suñu borom yàlla di jox ya ahlal kitaabi la taghlu fi diinikum ghayra alhaq la taghlu fi diinikum ya ahlal kitaabi la taghlu fi diinikum ghayra alhaq wala tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kathira wa dallu an sawa'i sabil kon noo ngi taxawlu foofu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne ñoom danañu xam dëgg di woote ci dëgg ba noppi di dox ci dëgg waaye yàlla musal ci ñi nga xam ne danañu xam dëgg ba noppi walbatiku seeni masaalixi bopp seeni intérêt yi bopp seen njëriñi bopp tax ñu wan ginnaaw dëgg googee ngir jàpp ne bu ñu dundee dëgg googee yëf yi na mu waroon a demee du ko demee nit ñi dañ leen di wan ginnaaw dañ leen di dëkkal ay fuñ dëkkut
te xamuñu ne dëgg googu noonu nga di ko jëfe ngir jëmmi suñu borom yàlla di ca woote lépp lu ca gindeeku rek ëllëg yowmal qiyaam tiyaaba ja yow yaa koy moom. yàlla nañu yàlla musal ci ñi nga xam ne xam nañu dëgg waaye dañoo teggi seen tànk yàlla nañu yàlla musal itam ci ñi nga xam ne ñoo xamul dëgg ba noppi naan dañuy dox wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin